mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen a ngi ànd ak L'Oustaz TV ñu ngi leen di nuyu kon di leen siyaar jaajëfal leen bu baax tey jii la benn fan nag ci weeru septembre ci atum 2025 tolloog juróom-ñetti fan ci weeru gàmm atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ñu daal di wéy ci xibaar yi doore ko foofee ci réewum Palestine mbokk yi Palestine foofee nag daal di nañuy defub xayma wax nañu ni nag boo jëlee téeméer boo jël juróom-ñeen fukk ba ak juróom-ñett daanaka kenn du ci dem école ren ji ginnaaw ba école ubbee loolee nag la ko waral mooy école yi ya fa nekk 99% yi daal di nañ leen di màbb wala 90% yi daal di nañ leen di màbb complètement yi ci des ay doomu aadama yoo amul fu ñu dëkk ñoom ñoo daal di lal foofee pour fas yéene faa féete yeneen ya ca tege mu di université ak lycée lépp moom itam ci biir la bokk noonee la daal di demee xale ya nag léegi daanaka amatul lenn lu ñu def lu dul naka di jéem a lijjanti nu ñu mën a def ba dund naka noonu bu ñu daal di woy foofee nga xam ne moo di Israël ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu ginnaaw dogal bi nga xam ne nag rotal na ko bàyyi ko foofee ca cabinet ba ngir jéem a jël nag li nga xam ne moo di Cisjordanie ñu di ko ñu di ko wax kon Difatul Gharbiya daal dinay déclaré di ki démb ki nga xam ne moo di France nee na ko daal 60% foofee nga xam ne moo di Difatul Gharbiya mu di Cisjordanie dinaa ko occupé moom ngeen di gis ci carte bi noonu mu di zone A ak zone B li nga xamante ne ni moom mooy yu xonq yi ak li nga xam ne mooy lu zone li leneen li ci tege muy lu bees li loolee bokk ca loolee kon moom mooy Difatul Gharbiya beneen côté bi ci des bu ngeen xoolee dagg wu sew woowee ngeen di gis ci wetu géej ga moom la ñuy wax bande de Gaza. naka noonu bu ñu daal di woy ci xibaar yi ñi nga xam ne ñoo di outil yi nag daal di nañuy fësal ni maanaam ñoom ñoo songu kon gaal googee nga xam ni gaalu ko wala bato boobee nga xam ne bato Israël la foofee nga xam ne moo di Bahrul Ahmar loolu nag nee na ñoom ñi ngi ko def ngir dolli ko nag ci li nga xamante ne nii naka jekk moom lañ daan def ngir aaye barab boobee kenn ku fa jaar rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di waa Israël bu ñu daal dee dem foofee ca Inde ki nga xam ni moom moo di Modi daal di nay bañal nag invitation ki nga xamante ni moo di Donald Trump ginnaaw bi mu ko wooyee nag ngir mu fekk ko foofee nga xam ni moo di Maison Blanche mu di ministre affaires étrangères bu réewum Inde dafa lank kandaare nee na demut moom nag moo di moomu ginnaaw ba mu dajee ak ki nga xam ne moo di Poutine foofee nga xam ni moom moo di sommet bu Shanghai tey jii wala boog démb boobaak léegi sax ña nga fa ndax kii di Poutine war na faa def ñeenti fani ngan daal di nay waxtaan nag ak ki nga xam ne moom moo di Poutine ngir lu jëm ci wàllum relation bi ak itam njaay mi jënd bi ñuy seq ñoom ñaar ñu fas yéene koo dolli kon ba nga xam ni loolee mu daan wuti ak di ko yóbbu foofee ca États-Unis d'Amérique dina ko mën a daal di dakkal. li ñuy wax Trump moo di Gaza du pour jaay loolu nag du samay kàddu ya ñii di waa Hamas la ginnaaw ba nga xamante ni nag kii di Donald Trump kon daal di nañuy wax ni am na nusxa boo xamante ni daal mu di copie boo xam ni daal di nañu koy proposé mu daal di jëm ci wàll gi nga xam ne nag moo di projet bi ñu war a wala bokk projet ni nga xamante ni lañ fas yéene def daal Gaza. bu ñu ko jëlee kii di Trump nag wax nañu ni bokk na ci lim proposé $23,000 kenn ku nekk ku bëgg a génn daal na génn ñu jox ko $23,000 waaye nag da nga toog fukki at ba fukki at ak juróom dootoo dellu siwaat foofee nga xam ni moom moo di Gaza noonu nag la ko daal di sàkkoo ginnaaw bi nga xam ne proposition yu bare bari daal di na ci rot nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Gaza ci boppam nag am na ci ñoo xamante ni moom la ñu wax mooy daal di dee fii rek ñu daal di ñu fii suul waaye génn moom doo am mel na ni nag kon loolee nga xam ne moom la proposé kon jëngalu leen li ñu bëgg daal mooy ñu daal di dakkal li nga xam ne moom moo di guerre bi kenn ku ci nekk daal di wéy ci am réewam mel na ni nag kon bu ñu daal dee dellu foofee nga xam ne moom moo di gouvernement bu Palestine ci boppam ki nga xam ne moom moo di Mahmoud Abbas nag tey jii daal dinañ koy dékk micro kaddu yu bare bari nag daal dina ko yëkkati wax na ci li nga xam ne moom moo di waa Hamas
nee na Hamas waxtaan nag ñoom lu mat fukki yoon waaye ñoom ñoo dëgër bopp nangu ñoo ànd ak moom ca la nga xamante ne nii moom la bëgg la mu bëgg nag ci waa Hamas mooy ñu daal di wéer ngànnaay yi ci reconnaître li nga xamante ni moo di jëfatu tahriru Palestine boobee ma leen di wax ni leen Fatah daanaka ca biir mbir moomee la daal di bokk bu ko defee tamit ñu daal di xam ne ñoom itam légaluñu pour foofee ñu daal di bàyyi kii di Mahmoud Abbas mu daal di wéyal li nga xam ne moo di gouvernement bi naka noonu tamit daal di nay wax ci ni nga xam ne ni la Hamas def ba daal di jot ci nguur gi la mu wax nag nee na Hamas moom li mu def mooy dafa def li ñuy wax inqilaab nag mooy dafa coup d'état daal moo ko accéléré foofee maanaam dafa sàcc li nga xam ne moom moo di wot yi moo tax ñu daal di koy woteel foofee ginnaaw ba nga xamante ne am na sax ñoo xam ne daf leen a forcé ci doole pour ñu daal di àgg ci woteel ko ngir mu daal di gagné loolee tamit daal dina ko yëkkati wax na tamit ni moom pare na pour gouverner li nga xam ne moom moo di moom moo di Palestine bu fekkee maanaam may nañ ko opportunité boobu te itam nee na matukaay yu ko gouverner tamit daal dina fay am wax na ni nag dina dem foofee nga xam ne moo di Nations Unies te itam nag dinañ fa am li nga xam ne moo di ab siège loolee nag xam ngeen ni dàqonte na kon ak bëgg-bëggu ki nga xam ne moom moo di États-Unis d'Amérique naka noonu tamit nee na kii di Israël li mu bëgg moo di nangu li nga xam ne moo di suñu réew rey ñi fi nekkoon daal di bàyyi Trump nag mu daal di nangu jël li nga xam ne moo di suuf si loolee nag nee na ñoom duñu ko nangu moo tax nag kon daal di nañuy waxtaan ak kii di Israël waaye nangu te dégg maanaam nag waaye nag duñu ànd ak moom ca loolee nga xam ne moom la bëgg ci biir réew ma naka noonu daal dina yëkkati kàddoom wax itam ci li nga xam ne moom moo di xew-xew bii xew Palestine fi mu ne nii ca moo di coono yu metti yi nga xam ne moom la ñu nekkee nee na yooyu yëpp daal li ko teg moo di tàqalikoo gi nga xam ne waa Palestine daal dinañ koy tàqalikoo ginnaaw bi nga xam ne Hamas moom daal dinay am lante ak ki nga xam ne moom moo di waa Israël waaye nag nee na gouvernement bi nañu ko yore woon ak na mu doon doxe daal mën naa continuer di doxe noonu loolu ay kàddoom la nee na nag muqayimaat yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci Palestine nee na loolu yàgg nañ ko def yàgg nañoo joxe ay ngànnaay booba ak léegi mën na fukki at ak juróom ci mooy diir bi nga xamante ne nii Hamas commencé na koo xeex ba léegi daal ngànnaay yee ñuy yor di ko dugal foofee ca biir réew ma bu ñu ko laajee dañ koy daal di joxe. dañuy daal di dem kon foofee nga xam ne moom moo di Afghanistan tey jii nag daal di nañuy déclaré suuf soo xam ne dafa daal di yëngu àgg na ci 6,5 Richter nag loolee daal di nay indi jëye ju rëy foofee daal di nañuy xayma nag diggante juróomi téeméer ba juróom-ñetti téeméeri doomu aadama yoo xam ne faatu nañu ci saasa ak itam lu toll ci junniy nit yoo xamante ne nii daal di nañ cay jëlee ay gaañu gaañu loolee nag jàpp nañu ni bilan ba yemagul foofee ndax ña ngay wër ba léegi gisaguñu am na ñu gisagul. te itam ñañuy faj mu di ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu am na ci gaañu gaañu yoo xam ne dafa tar ba àgg ci lool foofee nag kon ci biir ci guddi gi la daal di am daal ci waxtu woo xamante ni nii nag xaj na fekk na leen ñoom itam jëkku ñu ko woon loolu te itam mbir mi bett na leen ndax itam amaana ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu googee informé wuñ leen ndax itam démb ñi nga xam ne ñoo di cabinet bi ginnaaw ba ñu dajee kii di Benyamin Netanyahu nag loolee ñu doon wote moom nanguwut a wote li nga xam ni moo di ñu xaajale ñi nga xam ne ñoo di otage yi waaye nag li mu bëgg daal mooy ñu wote lépp ñee nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon nag moo di nattangoo yi ñoom wote nañu li nga xam ne moom moo di xaaj bi naka noonu tamit kii di Benyamin Netanyahu daal dinay attaqué ki nga xam ni moom moo di Al Zamir ci boppam moom mi nga xam ne nag moo jiite wàllum l'armée ba ñu di ko wax nag ki nga xam ni kon moom mooy chef d'état-major bi ci boppam daal dina koy attaqué nag ci attaque yu métti ginnaaw ba nga xamante ni nii nag nee na ko kaddu yi ngay faral di wax mu aju ci wàllum l'armée bi nga di ko génne bàyyi ko maanaam daal dafa bañ affaire yi li muy def foofee daal dafa bañ mu siiw looloo tax bëggatul mu daal di wax naka noonoot foofee nga xam ni kon moom moo di Israël ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo di bateau bi ñuy wax bateau bi nga xam ne nag moom la ñuy wax as-Samud bateau boobee mu di Ustulu Samud daal di départ fi nga xamante ne ni moo di Barcelona
ak yi nga xam ne ñoo déparé Italie war nañoo daal di daje na kon pour jaar ci côte bi nga xam ni moom moo di Tunisie doog a jaar nag ci boori Libye kon ngir daal di jawali fi nga xamante ni moom moo di bande de Gaza départ nañu nag démb lu toll ci ñeenti téeméeri doomu aadama nag nekk na ci biir yeneen bateau yi ci des am na ci yoo xam ne dafa jël li nga xam ne moo di ay bagage ak i ndimbal lu jëm ci wàllum kër docteur ak yu mel noonu ci biir bateau boobee nag bari na ay personnalité yu ca nekk ak i responsable ak itam ñoo xamante ne ni dañuy liggéey ci wàllum parlement bi maanaam ñoo xamante ni day ay parlementaire lañu ña nga ca biir kii ba ay nuwaab lañu maanaam ña nga ca biir gaal googee ñu fas yéene dem nag foofee nga xam ne moo di côtu Gaza ci boppam ngir teer foofee ci bande de Gaza nii lañ ko daal di waxe kon kii nga xam ne moo di Israël nag mel na ni mi ngi leen di waajal démb nag doon na waxtaane ñi nga xam ne ñoom la jàppoon ci gaal gu jëkk ga nan lay def ak ñoom am na ci sax koo xamante ni la mu wax mooy daf ko fas yéene tëj ci kaso bi ñu daal di dem kon ci xibaar yi ba léegi fi nga xamante ne ni moom moo di russe la ñuy daal di dem ki nga xam ne moo di Poutine nag moom démb ci sommet bi nga xam ni moom la amaloon foofee nga xam ni moom la bokkoon kon foofee nga xam ne moom moo di Shanghai yëkkati na fa ay kàddu nag yoo xamante ne ni ñam ko doon waxtaanal mu jëm ci li nga xam ne nag moo di guerre bi diggante moom ak Ukraine nee na nag Ukraine tànk yi muy dox ànd ko Europe yëpp moo di guerre bi bañ a daal di jeex waaye nag lépp luñ ci lijjantee tamit nañ ko lijjanti une bonne fois pour toutes mu daal jeex tàkk nee na tamit ci guerre bi war na ñoo xam ni cosaan li du lii rek ñuy lijjanti cosaan bi ca suuf la ndax bokk na ci Ukraine ci boppam ak itam OTAN gi nga xamante ni ci la fas yéene dugg indi ko foofee ci roq ba bokk na ci tamit maanaam yeneen russophone yi nekk foofee ak itam jafe-jafe yi nga xamante ne ni Ukraine ma ngay woy di ko amal ca seen frontière boobee yooyu yëpp daal dina koy boole ci biir plus nag yeneen yi nga xamante ne ni yooyu cosaan la te itam nee na yooye war nañ ko rek la waale ci biir waxtaan mi ngi jaajëfal bu baax nag ki nga xam ne moo di Inde ak Siin tànk yi nga xam ne ñu ngi koy dox ci wàllum jàmm mu jëm ca wàllu googee Ukraine moom nee na daal di tey jii daal dinay bombardé kon wala biig ci guddi lu toll ci 200 et quelques ci ay drone foofee nga xam ne moom moo di Belgorod kii di russe nag daal dinay accepté loolee nangu na ko maanaam nag nee na am na ci yu bari yoo xamante ni daal dina koy daaneel kii di Ukraine kon mel na ni fi mu ne nii dafa daal di door daal liggéey bu rëy rëy diggante moom ak ki nga xam ni moom moo di Poutine ginnaaw ba mu yaakaaree ni daal kon loolee képp moo ko ci mën a jëlee maanaam forcé ki nga xam ne moo di Poutine ci doole ngir mu daal di mën a dem nag ci li nga xam ne moo di ak jubo bu ñu daal di dellu kon foofee nga xam ne moom moo di Israël bi démb nag kon ci cabinet bi ci jamono yi nga xam ne ci la ñu nekk di waxtaan nag daal di ne ñuy firndeel ni kon lu toll ci fukki école ak juróom-ñaar daal di ne ñuy tëj foofee nga xam ni moom moo di Israël ci boppam ñeen fukki nit ak juróom-ñaar itam ñi ngi ci ay otage ñu jàpp leen foofee ci Hamas loolee nag nee nañu mënuñoo dund ak moom Israël daal dinay accepté kon ni gaal gi nga xam ni moom moo di Scarlet googee nag ñu daal di koy explosé kon maanaam ñu daal di koy jam kon foofee nga xam ni moom moo di mer Rouge ba ci xuti jam ko daal dinay d'accord ni kon gaal googee ab gaalama bato boobee daal kon Israël mu di Scarlet Israël d'accord na ni kon bato boobee ab bato ma ñi nga xamante ne ñoom ñoo di outil yi nag ñoom ñoo ko daal di ciblé foofee ca biir géej ga ginnaaw kon ba nga xamante ne ni wote daal dinay am foofee ca cabinet bi lañ na mu sagara ba ci seen bopp nag am na ci ñu bari ñoo xamante ni nag moom safka kaamila la ñu daal di wote pour que ñu daal di génne mboolem ñi nga xam ne ñoo di ay otage foofee waaye nag am na ñaar ñoo xamante ni dañoo daal di wote contre ñaar ñooñe wote contre nag ñoom yaakaaruñu woon loolu sax moo di ni ki nga xam ne moo di Ben Gvir ak Smotrich li ñu wax daal moo di nañu xaaj otage yi wote leen li ndax guerre bi mën a continuer ndax bu ñëpp génnandoo benn yoon guerre bi day daal di arrêté loolu daal la ñu daal di wote foofee nga xam ne moom moo di Israël foofee tamit bu ñu fa daal dee des ki nga xam ne moo di Hamas nag daal di nay ciblé nag
ñaari chars de combat kon yoo xamante ni nii daf leen a tegal ay ndëgg sërëx ñu daal di takk complètement foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza. guerre ba nag kon ma ngay wëy foofee di métti rek am na ñu bari ñoo xam ne daal di nañuy faatu ak itam ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu ca kanam tuuti danañu leen daal di gëstul nag bilan bi nga xam ni moom la kër docteur ba daal di joxe li nga xam ni moo jëm ci wàllum Palestine ci boppam. naka noonoot foofee nga xam ne fa la ñuy joxe ndimbal ya la fa doon am ba léegi ma ngay wëy di fa am nit ña di fa faatu ak itam ñi nga xam ni malnutrition moo leen jàpp ak itam xiif bu metti foofee ca biir bande de Gaza. hôpital yi dina daal di joxe nag kon ca kanam li nga xam ne nag moom moo di bilan bi nga xam ne moo fi rot diirub fajar ba léegi wala boog diirub 24 heures yi. foofee ca sommet ba nag daal di nañuy yëkkati li nga xamante ni nii moom moo di mbirum Iran ci boppam maanaam sanction yi nga xam ni Europe fas na ko yëkkati teg ko ci kaw Iran. ñoom nag daal di nañu koy yëkkati foofee teg ko ci taabal ji ngir waxtaane ko daal di nañuy ñaawlu nag ñoom ñépp sanction yi nga xam ni moom la ñu fas yéene daal di dallay ci kaw ndoddum Iran. ni nga xamante ni noonu la ñu naqarloo tamit doxalin bi nga xam ne moo jëm ci wàllum commerce bi nga xam ne moo am ci àdduna bi daanaka sax la ñu wax moo di ni fi mu ne àdduna bi dafa toll ci jamono yoo xam ne daa mel ni dafa bëgg a xaajaloo te itam loolee waruñu ko nangu. loolee nag moom la ñu daal di nemmiku ci Europe gi nga xam ni dafa fas yéene ànd ak Amérique dem ak yoonam ki nga xam ne moom moo di waa Bruxelles ci boppam fas yéene ànd ak seeni alliés dem seenu yoon loolee nag mën naa indi nag conflit wala boog problème boo xamante ne ni mën naa am duñu gërëm mujj ga. foofee ca dajeeb sàngaay ba nag kii di Poutine daal dinay woote li nga xam ne nag moo di nouvel ordre mondial wala boog nouvel système mondial boo xam ne dañ koy teg ci mandu akuk yamale loolee nag kon daal dinay tax kii nga xam ne moom moo di Chine moom daal di lancé nag ni ñi nga xamante ni ñoo di duwal yooyee mu di ñooñee nga xam ne ñoo daje woon foofu nag moo di duwal yi nga xam ne ñoo bokk ci BRICS boobu am na ci ñoo xam ne kon bokk ñu bari ñoo xam ne ca lañ bokk. ci di Chine nag daal dina leen di woo ngir ñu daal di boole seen bopp muy benn ñu amal benn force boo xamante ni force continentale lay nekk nga xam ne dina mën a aar li nga xam ni moo di loolee ñu bokk ñoom ginnaaw ni comme ni nga xamante ni noonu la ko OTAN daal di taxawale foofee ci biir Europe noonu daal lañ koy sàkkoo moom mi nga xam ni moom moo di Chine nag kon ginnaaw bi mu dajee ak ki nga xam ni moo di Russie Inde Turquie ak ki nga xam ni moom moo di yeneen réew yi ci des lu mat fukki réew ak juróom yoo xam ne ay partenaire lañu ak ki nga xam ne moom moo di Russie ak yeneen réew yi nga xamante ni itam maanaam ay membre clé lañu ci wote boobee ñoom nag daal dina leen di woon ni leen nag nañu daal di taxawal kon benn force boo xam ni intercontinental lay nekk mu di force boo xamante ni dana taxaw pour jàmmarloo wala boog défendre lépp loo xam ne aw ay la war a bàyyi ko ci biti dal kenn ci ñun comme ni nga xam ne noonu la ko waa OTAN defee waaye nag ñu daal di koy renforcer ci façon boo xamante ni dana mën a doxal li nga xam ne moo di dëgg ak tolloo ndax itam nee na li nga xam ni moom la ñuy wax daal benn force unique ci biir adduna bi nee na loolee day yàq li ñu war daal mooy fexe ba équilibre am ci biir adduna bi. Yemen nag tey jii daal di nañuy amal kon gunge seeni néew ginnaaw bi nga xamante ne nii nag kii di réewum Israël daal dina fay amal ay frappe yu am doole keroog alxemes faat na fa nag mbooloo mu baree bari am na sax ñoo xam ne ñu ngay estimé naan fukk ak ñeent ci ay responsable faatu nañ ca itam ñi ci ëpp ay ministre lañu ministre yooye nag premier ministre bi ca moo di njiital gouvernement ba ca la daal di bokk. ñooñee nag daal di faatu ay shuhada lañ leen daal di jàppee am na itam ñoo xamante ni daal di nañuy faatu ca ñi nga xam ne ñoo yore wàllum information bi mu di journaliste yi ak it yeneen kàngam yoo xamante ni nii ña nga woon ca biir daje boobee photo bi dinañ leen ko won ci kanam. vidéo boobu kon moo di gunge gi nga xam ni comme moom lañ doon gunge foofee ci seen kër gu mujj war leen a daal di denc ñaanal leen yàlla nag suñu borom yërëm leen ki nga xam ne moom moo di njiit la nag daal dina yëkkati kàddu la mu wax mooy ñoom nag. mu di ñun sohada yi déegi ci boppam réccu wuñu ko ndax shahid lañ ko daal di jàppe ndax itam kuy dem ci guerre da ngaa jàpp ni bu dee guerre bu l'islam boo fa shahidee daal di ngay am ndam lu rëy rëy noonee la ko Abdul Malik al Xuusi daal di waxee moom mi nga xam ne moo jiite wàllum l'armée ba foofee ginnaaw ba nga xamante ni nii nag moom daal dina yëkkati kàddoom yooyee am na ñeneen ñu ca toftal seeni kàddu
di rafetlu bu baax nag taxawaay bi nga xam ne moom la Yemen daal di taxaw ci kanamu ki nga xam ne moom moo di Palestine te itam moom mooy première ci ñi taxaw ci xadiyat Palestine nee na nag dereeti ki nga xam ne moo di Palestine jaxasoo na ak dereeti Yemen kon nag mbir mi dugg nañ ci façon boo xam ni mënatuñ cee génn ndax itam suñu xiyam mu di suñu valeur mayuñu ko suñu diine ji ñu nekk itam mayuñu ko kon nag dañuy fas yéene jàmmarloo ak noon bi ci géej gi ci jéeri ji ci kaw suuf si fu mu mën di doon daal fu ñu ko fekk rek ne jàpp ni ñu ngi ci loolee tax na nee na tàmbali nañu ko te itam maanaam ñi ngi woon ca biir waaye nag gën nañu ko daal di taral nangoo ci télévision boo xam ni bopp Iran la foofee ca Iran lay bàyyi ko ñoom nag daal di nañuy wax ni nemmeeku na ñàkkoon groupe bu militaire yooyu Amérique ña ngay déployer nag li nga xam ne moom moo di seen gànnaay di ko jëlee nag ca wàllum ndajoor di ko jëmale ci wàllum càmmoñ foofee ca Syrie foofee nga xam ne kon moom moo di Rif ba daal foofee la ñu daal di jawali ginnaaw ba nga xamante ni daal di nañuy lim nag mbooloo mu bare bari ci ay oto militaire yoo xamante ni daal mën nañ ko tudde arsenal militaire boo xamante ne nii ñu nga daal di jawali foofee nga xam ne moom moo di biir Syrie ca geneen wàll ga ca des loolee nag ab laaj la boo xam ne daal di nañ koy samp lan moo waral ki nga xam ne moo di Amérique di tuxu jëm ca booro yooyee ginnaaw ba nga xamante ni nii nag dégg na ni jafe-jafe daal di nay am diggante Liban ak ki nga xamante ne nii moom moo di Israël ak itam Syrie mu di càmmeñu Syrie ci boppam foofee nga xam ne moom moo di Deraa jàpp fi nga xam ne moo di Suwayda ci ñooñee nga xamante ni ñoo di Druze yi ñooñee nga xam ne ñoo bëgg a moom seen bopp kon ca wàllu googee ginnaaw ba coow yooyu yëpp amee nag Amérique xam ngeen ni yëkkati woon na ay kàddoom ci turu Thomas Bragg ci boppam nga xam ne moom moo nekkoon ki ñu délégué woon mu daal di ñëw foofee ca Liban ngir amal waxtaan moom ak Ortagos ak itam ki nga xam ne moo di Jens Sain ak ki nga xamante ni moo Lindsey Graham ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bokkoon ci biir délégation boobee ginnaaw ba ñu waxtaanee ak ki nga xam ne moo di Iran ak moo di Liban la ñu jëlee woon ca kàddu ya mooy kii di Hezbollah nee na woon moom du teg ay ngànnaayam tey du ko teg ëllëg xarakatu amal nañu ab yëngal démb ñi nga xam ne ñoom ñoo di suna yi yëkkati woon nañu seen i kaddu ba waxoon seen position ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo di waa Fata ñi nekk foofu mu xëyimu Palestine tàmbali woon nañoo jébbale seen i ngànnaay mais dakkal nañu ko mel na ni daal mbir ma tension ba ginnaaw ba nga xamante ni Israël ma ngay wéy di bombarder foofee ca goxub Liban bi ci boppam fi nga xam ne moo di jënub Litani jàpp Qiyaam Suur ak yeneen dëkk yi nga xam ne moo di Rif Baalabak ak barab yi nga xam ne ñoo wër foofee daal daanaka bàyyiwul fenn nee na nag waa Hizballah lay dàkkaafu foofu ginnaaw ba yooyu yëpp amee nag gis nañu kon kii di Amérique di déployer li nga xam ne moo di arsenal militaire am di ko yóbbu ca côté yooyee lan mooy éventuel bi est-ce que du ki nga xam ne moom moo di Amérique dafay waajal jàppale ki nga xam ne moo di Liban ngir dal ci kaw Hizballah wala boog dafay waajal ginnaaw bi nga xamante ni Yemen daal di nay taral fas yéene ne nag ni dina fayu ci kaw Israël te itam jàpp nañu ni Yemen ki nga xam ne moo di Iran moo ko dooleel est-ce que du kon day waajal benn cong goo xamante ni dafa bëgg a positionné waat ci benn façon boo xamante ni dana mën a gën a jekku gox boobee loolu lépp ay laajte la yoo xamante ni ñu ngi koy laaj en tout cas daal kii di Amérique daal déployé na kon bagage yu bare bari mi ngi noonu ngeen di ko gis mu di arsenal bu am doole jële ko nag foofee ca ndeyjooru Syrie di ko yóbbu ca boori càmmiñu Syrie ci façon ci boor yoo xamante ni nag foofee tension bi dafa mel ni fa la xaw a gën a kawee tuuti ñu daal di wéy kon ci xibaar yi. ba tey moom Benjamin Netanyahu tey lu jëm si wàllu assassinat premier ministre bu Yemen ak yeneen autre ministre ginnaaw loolu bi mu amee moom tey da si commentaire ni ñoom ñëpp la ñuy rey ni lii am ni nekkul lu dul commencement bi na ñoom ñëpp daal dina leen rey moom la xam le tey aussi tamit Benjamin Netanyahu génn na tey dëggal que ni porte-parole bu Hamas rey nañ ko moom Benjamin Netanyahu def na benn déclaration di wane ni moom Abu Ubayda daal rey nañ ko ba tey bokk na ci information yi moom chef de moom ki jiite Houthi muy Abdul Malik al Houthi moom dafa promettre ni escalade dana am seen diggante ak Israël ginnaaw bi Israël amal
amalee frappe aérien yu doy waar yooyu nga xam ñu bëri dee nañ si moom condamné na frappe yooyu nga xamante ni Israël amal nañ ko biir Sanaa si capitale bi te ñu ngi contrôlé di militant yu outil yi ñoom ñoo ko contrôlé ne majorité si ñi mu rey di ay ministres yu bokkoon ci gouvernement yu outil yi leeral na ni loolu crime bu garaaw la aussi tamit bilan criminel la nee na Israël région bi moom li mu koy wax rek mooy que ni ñoom dinañ amal attaque yu doy waar biir Israël moom Abdul Malik al Houthi loolu la xamle nee na aussi tamit promettre que na que ni faw escalade dana am seen diggante ak Israël. ba tey bokk na ci information yi ñoom waa Pakistan ak Arménie officiellement defaraat nañ seen diggante seen relation diplomatique léegi defaraat nañ seen diggante ba ñoom ñaar léegi am nañu ay relation diplomate nee na actuellement ni ñoom dañu reconnaître mutuellement comme pays yoo xamante ni daal ñoom ñoo moom seen bopp ba tax na ñoom ñaar ku nekk dossier bi nga signé bi sa morom signé moom nga téye noonu ndax ku nekk xam na ni Arménie ak Pakistan ñoom ñaar dañu amoon problème mu diplomate léegi defaraat nañu seen diggante ñoom ñaar. ba tey bokk na ci information yi moom Ursula von der Leyen tey da doon dem Bulgarie le 31 août bi dafa waroon dem ci benn usine bi ñuy woowee Sapol en Bulgarie mais bi mu demee biir Bulgarie pour dugg ci usine bi citoyen waa Bulgarie yi ñoom ñoo ko bloqué nii du dugg biir usine bi usine boobu comme ni nga ko waxee usine militaire la usine boo xamante ni dafay defar ay munitions ak yooyu te ku nekk xam na ni ñoom fu képp kuy defar arme rek ñoo ngi lay seete pour waxtaan ak yow pour nga jaay leen nag wala bu dee pare ñu wax la temps tel lan la war a fay ak yooyu. usine Bulgarie bi sax bokk na ci usines yi nga xamante ni moom mooy jaay waa Émirats arabes unis ñu koy transfert biir Soudan di ko jox fo waa force rapide yu soudanais yi ndax usines yi ku nekk da nga am sa marque boo defaree munition bi dafay am marque maa ngi seetaan ci benn documentaire boo xamante ni day wane ne usine Bulgarie moom moo ko jaay waa Émirats arabes unis jox ko waa force rapide yu soudanais yi. ba tey bokk na ci information yi mooy que ni waa outil Yémen yi ñoom neenu arrêté na lu tolloog 11 responsable yuy liggéey ci ONU ndaxte ñoom outil yi neen dañ leen jàpp comme agent secret bu yu Israël ndaxte ñoom dañ doon coordonné ak premier ministre bu outil yi nee na looloo tax ñoom outil yi le fait que ñu rey premier ministre bi ñoom ñi di liggéey ci Nations Unies daal def nañ ci maanaam daal ñoom dañuy liggéey ak waa Israël neenu coordonné bi ñu am ak premier ministre bi daal moom moo waral ñu xam ni actuellement ni ñoo ngi ci jamono yooyu ñoo ngi ci plein réunion bu ko defee Israël def frappe ci ñoom mooy li ma doon wax sànq Bass Mbaye rek ni ay Nations Unies yëpp ay éléments américains yi lañu xanaa dañuy sembla nii di wax ni di ñaawlu et tout mais ñoom ñëpp ay éléments États-Unis lañu léegi ñu xool waa Nations Unies ñoom ni ñuy xalaate. ba tey bokk na ci information yi armée Russie bi ñoom dañu xam ne ni weer wu jot ñoom waa Ukraine dinañ libérer lu tolloog 600 ba 700 kilomètres par mois
ki xamle loolu mooy André Blouchov moom ministre russe bi yor wàllu défense bu nu sukkandikoo si moom nee na accélération progression troupe Russie lii nii ñoo ngi ko commencé si année bii nii si année bii daal nee na chaque weer dinañu libéré lu tolloog 600 ba 700 kilomètres carré par mois. ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International moom ministre Hongrie bi yor wàllu affaires étrangères dafa xam le ni ñoom Hongrie dinañu des di garder seen droit de veto bi nu am si waxtaan bi ni waxtaan pour Ukraine dugg biir Union européenne nee na ñoom dina droit de veto boobu ñoom dinañ ko garder te bu nu sukkandikoo si moom Peter Szijjártó dafa déclaré ne Hongrie du permettre mukk Ukraine di dugg biir Union européenne ndax nee na Ukraine bu duggee biir Union européenne dafay yàq ak mbay mi nga xam mbayu Hongrie Ukraine da koy yàq aussi tamit dafay menacer sécurité alimentaire bu Hongrie aussi tamit dafay permettre mafia Ukraine bi di infiltrer wu si biir Hongrie nee na looloo tax ñoom waa Hongrie duñu masa nangu Ukraine di dugg biir Union européenne ba tey bokk na si information yi moom bu nu sukkandikoo si journal Sputnik Afrique dafa xamle ni drago bi di drago ak éléphant yi man drago yi mooy Xi Jinping bu dee éléphant moom mooy Modi nee na Xi Jinping moom dafa woo Inde ñu gën a renforcer seen coopération seen diggante ak Inde ñoom ñaar ginnaaw tey bi ñu gisee nee nañu lu mën a nekk la ñoom ñaar ñu gën a renforcer seen coopération multilatérale protéger aussi seen intérêt commun nee na deux géants asiatiques yi di Inde ak Chine ñoom ñaar dañu bokk civilisation ndaxte ku nekk xam na ni ñoom ay bouddhiste lañu maanaam daal gëmuñu yàlla daal ñoom ay maanaam ay yéefee lañu ñi ay nag la ñuy jaamu ñi ay statue comme Inde ak Chine daal booy xool ñoom ñaar benn lañu si wàllu civilisation donc ba tax na moom Xi Jinping xam la na ni nee na daal ñoom ñaar dañu war a servir seen peuple ñoom ñaari réew yi bu ñu sukkandikoo si New Delhi nee na Pékin li mu bëgg moo ñu défendre multilatéralisme seen diggante aussi tamit ñu ànd ñoom ñaar di liggéey si grand enjeu yi aussi tamit di promouvoir justice internationale bu ko defee ñu mën a ubbi adduna boo xamante ni multipolaire lay doon multipolaire boo ko déggee mooy adduna boo xamante ni daal amul ni kii moo gën kii wala kii moo ëpp doole kii wala kii moo war a féete fii kii maanaam adduna boo xamante ni ñoom ñëpp a yem daal mooy monde multipolaire ñoom ñaar nag Modi nag moom dafa demoon Siin ginnaaw ba fa sommet bi fa amoon organisation coopération Shanghai 2025 amoon le 31 août ak le 1er septembre comme suba donc mbokk yi xam naa fii laa leen di tàggoo di leen jaajëfal baax a baax di nuyu Bas Mbay sëñ Saaliw Cubu taalibi sëñ Saaliw Abu sëñ Seen maa leen di nuyu baax a baax di leen jaar di wax ni jàmm ak jàmm yal na yàlla sàmm suba jàmm incha allah.
wax naa leen ci suba léegi ni leen Afghanistan kat suuf dafa yëngu ci façon boo xamante ni àgg na ci 6,5 Richter loolee nag maanaam yëngatu bu am doole la yemul kon ci raf waaye dafa rëg-rëgi complètement yëngatu googee nag daal di nay tax ay tax yu bare bari daal di màbb ak itam ay kër ak itam barab yoo xamante ne nii nekkoon nañu fa yooyee daal di nay am ay jéye yu fa am jéye yooyee nag moom moo daal di yóbbee mbooloo mu baree bari daal di nañuy ñàkk seen bakkan bilan ba nag ma ngay gën di yàqu bala booba ba léegi ci suba ñi ngi doon wax diggante juróomi téeméer jàpp juróom-ñetti téeméer daal di nañuy nangoo nag ci yeneen xibaar yoo xam ne wax nañu junni ak ñaar téeméer yu jëm kaw yoo xam ne daal di nañuy faatu lu toll ci ñaari junni ak lu topp daal di nañ ci am ay gaañu daanaka la fa yàqu nag ci dégâts matériels kenn mënu koo daal di wax loolee nag mi nga am kon guddig biig foofee nga xam ne moom moo di Afghanistan ci barab bi nga xamante ne nii nag xaw naa jige ak ruq bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Janooba Xarb Afghanistan foofee nag kon fa la mbir ma daal di xewe daal mbooloo mu baree bari nag kon daal di nañ ciy ñàkk seen bakkan ñi ngay daal di wër nag kon li nga xam ne moom moo di wàllum sauvetage di jéem a dalal nit ña ak itam di leen jéem a recaser ci yeneen i barab yoo xam ne dinañ fa mën a daal di dal naka noonu bu ñu daal dee dem foofee nga xam ne moom moo di Shanghai nag moom ki nga xamante ni moom moo di Russie xam ngeen ni moo dalal ni ki démb ñaar fukkeelu yoon ak juróom ci sommet bi nga xam ne moom la ñuy amal foofu mu di organisation pour jàppalante pour dimbalante foofee nag lu toll ci ñaar fukki document kon daal di nañ ko fay signé yoo xam ni lépp mi nga aju ci wàllum dimbalante ak jàppalante ci wàllum kaaraange xeetu mel noonu dëkk boobee ñu ko doon defee nag mu di Nianjin foofee nag kon mbooloo mu bari daal di woon na fay daje ñi nga xamante ni ñoo ko doon couvrir mu di ay journaliste ak itam ay diplomate ak itam ñoo xam ne ay chef d'état lañu ak ñoo xamante ne ni ay responsable lañu ci àdduna bi daje nañu foofee ginnaaw ba nga xamante ni nag kon kii du Russe daal di nay daje ak ki nga xam ne moo di Chine Inde Pakistan ak ki nga xam ne ay Inde ak ki nga xam ne moo di Turquie mu di réew yoo xamante ne ni ñoom ñi ngi ci biir BRICS ñoom itam daal di nañuy daje foofee nag am na ay waxtaan yoo xamante ni daal di nañ koy seq image baa ngi noonu ki nga xam ne moo di Inde ak Chine ak ki nga xam ne moom moo di Russe ci boppam waxtaane nañu beneen coopération ci seen biir jërëjëf ki nga xam ne kon moo di nga xam ni moom moo di affaire étrangère bu réewum Inde ak ki nga xam ni moom moo di président bu Chine ak ki nga xam ne moo di président bu Russe ñoom ñett kon ñi ngi noonu di waxtaan mel na ni nag kon bëgg nañoo nos daal benn coopération boo xam ne day laal ci wàllum dimbalante ngir jàppale seen adversaire boobu nga xam ne nag kii di Trump daf ko teg ay daan yoo xamante ni yu métti la ca mooy sanction douanière yi mu ko teg daanaka daal di yóbbu li nga xam ne moo di wàllum douane mi ba 50% loolee tamit xam na ni mënu cee génn ñii nag mel na ni seen waxtaan woowu bu sottee dimbalante kon dina daal di am ci seen diggante loolee nag kon la ñuy ñaan mooy mu daal di sotti ndax mooy lii dimbale kii nga xam ne moom moo di Inde ci boppam. ginnaaw ba nga xamante ni nag sommet boobee nekk na sommet boo xam ne bu réussir la ci niñ ko waxee foofee ca Chine kii nga xam ne moom moo di États-Unis d'Amérique nag mel na ni kontaanu ci ginnaaw ba nga xamante ni nag doon na leen fuuglu bu baax a baax ngir xam itam dëgg-dëgg lan lañ fa war a waxtaane ak kan mooy ànd ak kan mooy contre kii comme ni ko Israël comme ni ko Amérique di defee rek ci réew yi nga xamante ne ay alliés lañu rawatina ñi nga xam ne ñoo di européens yi ci boppam ñoom nag ñu ngay jéem a propagande ngir daal di woo ñi nga xam ne ñoo di Amérique du Sud ngir ñu daal di leen di fekk ci liggéey boobee nag am na ci sax ñoo xam ne jot nañoo dugg bu ñu daal di dem foofee ca geneen wàllug Amérique ba daal di nañu gis ni ki nga xam ne moo di Brésil daal di nay dugg si ak itam ñeneen ñoo xamante ni nii ñoom ci pays yi nga xam ne ay alliés lañu bokk te itam yaakaar nañ ni dinañu daal di dugg ca mbir moomee ginnaaw ba nga xamante ni daal di nañuy signante daal li nga xam ne moo di ay accord yoo xamante ni dafa jaar ci wàllum dimbalante rawatina wàllum économie ak li nga xam ni moo di wàllum défense ci boppam ginnaaw bi nga xamante ni adduna bi nag fi mu ne nii daanaka dafa menacé wu bu baax a baax ginnaaw xew-xew yu bari yoo xamante ne ni mi ngi am yéen a ngi koy dégg foofee ca Venezuela diggante moom ak Amérique foofee ca Ukraine diggante moom ak
si russe diggante russe ak ki nga xam ne moom moo di Israël ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lay song Iran aussi diggante moom ak Amérique ak itam ci yeneen gox yu faram fàcc ko ci àdduna bi daal dinañuy gis ni kon jàppalante def benn bloc ngir dimbalante ci wàllu militaire mënta ñàkk ndax itam àdduna kenn xamul lan la réserver li nga xam ne moom moo di jamono ci boppam dañuy daal di wéy kon ba léegi xibaar yooyu nag kon ginnaaw ba nga xamante ni nii daal di nañuy amal signature yooyee kii di Iran nag daal di nay jël Pakistan ci suuf ñu ngi noonu toog ñoom ñaar kii nga xam ne moom moo di premier ministre bu Pakistan ak président bu Iran mu di Masoud Pezeshkian daal di nañuy bokk daje nag toog table ñoom ñaar ngir mën a waxtaane li nga xamante ni nii dooroon nañ ko ci seen diggante ndax itam mébétoon nañu nan la ñuy def ngir taxawal nag benn force islamique boo xamante ne ni day daal di sàmm territoire bi ñu daal di woo ñi nga xam ne ñoom ñoo di pays islam yi ci boppam ñu daal di ci bokk na ci tamit la nga xamante ni samkatoon nañu ko lu toll ci 26 ci ay points yoo xam ni jotoon nañu ko waxtaanee bi nga xamante ne ni kii di Iran defoon na délégation bu mag boobee ci weer wala jàll ngir daal di seeti kii nga xam ni moom moo di Pakistan ci boppam ginnaaw Pakistan nag xam ngeen ni jëmmi Pakistan ci boppam pays nucléaire la kii di Iran tamit loolu la bëgg a doon kon mel na ni waxtaan faaw mu am ci ñoom ñaar ndax itam daal dinañuy bokk wenn diggu tànk woo xamante ni nii toll na ci 900 kilomètres boo dee xool wala 800 et quelques kilomètres seen diggante ñoom ñaar léegi nag bokk na ci la nga xam ne signante woon nañ ko moo di jàppalante ci wàllum frontières yi wàllum armée jàppalante tamit ci mbooleem domaine yi ba nga xam ne kii di Pakistan nag waxoon na ni képp ku dal ci kaw Iran jàppal ni ci suñu kaw nga dal réewum Iran ci nga xam ne nag moom la ñuy wax Mohammad Islami moom nag moom moo jiite kon li nga xam ne moo jëm ci wàllum nucléaire foofee nga xam ne moo di Iran moom nag nee na ginnaaw bi nga xamante ni nag wakaala bi mu di agence bi nga xam ne ñoo ñëwoon ngir visiter nag yenn barab foofee nga xamante ne moo di Iran Bussaar lañ leen yóbbu Bussaar googee nag bu leen fàtte ni kii di réewum Israël bombardé woon na ko waaye nag jàpp nañu ni Bussaar googee ginnaaw ay masalix ki nga xam ne moo di Russe dafa am Russe da caa bokk maanaam bañ ko bombardé tamit yàqu ba moom daanaka demewut noonu amul solo lool tax na nag ñu daal di leen fay yóbbu visité nañu ko ba pare nag ginnaaw ba ñu defee nag seeni étude ba pare daal di nañuy génn ngir nag war a daal di amal waxtaan woo xamante ne nii ci seen biir dinañ dajee tamit ak ñi nga xam ne ñoo di journalistes yi lañ leen mën a dénk ci xibaar ñu dénk leen ko ki nga xam ne nag moom moo di général Souleymane yi ñu di ko wax Al-Aqi Souleymane yi moom nag kaddu yu yëkkati moo di ni Iran képp ko song ci jamono yi ñu toll na nga jàpp ni maanaam Israël la bëgg a wax Israël mu di noon bi bu songee Iran na jàpp ni du ñu yem ci Israël dong képp koo xam ne jaar na ci moom bi muy song Israël bi yoon du ñu am moom ci masla ndax itam nee na yoon bee passé waxoon nañ ko ngir dànkaaf waaye nag yoon bi képp koo xam ne Israël jaar na ci sa territoire moo xam sa suuf wala mu jaar sa jaww ba lancé fi nga xamante ne ni moo di Iran ay misilam wala boog mu am lenn lu mu laal fii ci Iran na nga jàpp ni bala ñoo àgg ci Israël ci yow la ñuy jëkk a jaar doog a dem noonee la ko daal di waxee nag te itam nag nee na lépp la ñu mën a jëfandikoo ngir daal di défendre seen bopp lu mu ci mën di doon pare nañu pour jëfandikoo ko te itam nee na kii di Iran daal di nañ koy testé ci ruq bi gis nañu li mu mënee ak itam li nga xam ne moom la ay missile la mënee te itam yokk na capacité am bu baax a baax ci wàllu boobu. jërë ngeen jëf Masoud Pezeshkian poroxlu na kon ci biir li nga xam ne moo di daje bi amoon foofee ca Shanghai ca Chine ngir waxtaan ak ki nga xam ni moom moo di njiitul Nations Unies mu di Antonio Guterres am nañu ab jotaay ñoom ñaar ba daal di waxtaan mel na ni nag kon Iran daal dinay poroxlu ci diggante bi waxtaan ak ñu bari waxtaan na ak ki nga xam ne moom moo di Pakistan waxtaan na ak ki nga xamante ni moom moo di Russe waxtaan naa tamit ak ñeneen ñoo xamante ni limaguñu leen waxtaan na aussi ak ki nga xam ne moo jiite li nga xam ni moom moo di Nations Unies ci boppam lépp nag mi ngi jëm ci uqubaat yi nga xam ni mu di sanction yi nga xam ni moom la Europe fas yéene teg ko ci kawam te loolu lépp xam na ni ki ko lal pexe la moo xam ni ki ko lal du kenn ki dul Amérique képp moo ko lal te Amérique mi ko lal moom bokkul ci convention bi nga xam ni moom moo tënk
sarti nucléaire parce que moom génnoon na ci en 2018 waaye nag li mu tëlee moom la bëgg a sant ki nga xam ni moo di Europe ngir mu def ko ci place am loolee nag nee na jaaduwul comme ni nga xamante ni nii noonu la Poutine wax Poutine nee na amul benn réew boo xam ni maanaam sécurité am mën na koo garanti ci compte jàmbur amul maanaam Ukraine mënta sukkandiku ci Europe pour garantie sécurité am mënta sukkandiku ci Amérique pour garantie sécurité am réew bu bëggee garantie sécurité am mooy jël ay propre moyens garantil ko boppam parce que réew ba ngay sukkandiku dafa am ay chantage yu muy teg te itam kenn du jël sa doomi réew di ko yóbbu ci réewum jàmbur pour mu di ko défendre ba attana dee foofee wala nga defa yàq sàllal loolu réew yi duñu ko def loolu nag ay kàddu la yoo xam ne daf ko yëkkati foofee ca jotaay ba ngir leeral ko nag ki nga xamante ni moo di Amérique nag dégg na ko donte ñëwul ci jotaay bi waaye nag fexe nañu maanaam ñoom daal dégg nañu wax jooju nga xam ne moom la Poutine daal di wax. jërë ngeen jëf ginnaaw bi ñu leen nuyoo seer leen jaajëfal leen bu baax ni ñu leen ko waxee léegi kon dañuy confirmer rek ginnaaw ba nga xamante ni nag ñii di waa Yemen daal di nañuy dajale kon li nga xam ni moom moo di seeni néew nag fas yéene ko daal di denc foofee nga xam ne fa lañ ko doon denc nag daal di nay firndeel ni kon juróom-ñeenti ministre ñoo ca faatu ak premier ministre bi maanaam fukki ministre daal ñoom ñoo daal di faatu ak ay responsable politique ak itam ay responsable ci gouvernement ba ak ay journaliste ak itam ñeneen ñoo xamante ne nii ñu nga nekkoon di liggéey ca barab boobee nga xam ni fa la réunion ba amee woon loolu nag kon tey jii la ñu amaloon nag denc bi nga xamante ni leen doon yóbbu ci seen kër gu mujj mu noon nag mbooloo mu bare bari ak itam ñoo xamante ne nii daal di nañuy ànd ca wàll googee ngir gunge leen ñoom ñëpp nag mu di waa Yemen daal di nañuy génn foofee nga xamante ne nii fa lañ leen doon amale cérémonie bi yëkkati nag li nga xamante ni moo di kàdduk Israël al mawtu lil Israël al mawtu li Amerika moo di Israël yàlla na dee Israël yàlla na dee Amérique yàlla na dee noonu ñu nga xamante ni lañ koy baaxoo waxee ñoom rek loolu nag daal di nañuy yëkkati yeneen i kàddu teg ko ca la ñu wax itam moo di ni lu mbir mi tar-tar ak lu mu métti donte liñ ñu yóbbul bari na lool te itam lu rëy la ci ñun taxul nag ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine duñ leen woon ginnaaw te itam duñ leen seetaan nee na tamit du ñu yem ci loolu waaye tamit nee nañ ca dolli maanaam jàppale ki nga xamante ne moom moo di waa Palestine ci wàll gu nekk te itam danañu fayu ci kaw ki nga xam ne moo di Israël ba mu yëg ni ñun fayeeku nañu loolee nga xam ne moom la ñu defoon nii lañ ko daal di yëkkatee ci ay kàddu. bu ñu demee diggante Ukraine ak ki nga xam ne moom moo di Russie nag Vladimir Poutine xam ngeen ni fi mu ne nii ma nga foofee ca Chine war faa def ñeenti fan ki nga xam ne moo di Zelensky nag mi ngi xaar ngir daje boo xamante ne war na ko amal ak lenn ci européens yi nag ci waxtaan wu ñu war a waxtaan lu jëm ci wàllum guerre Ukraine boobee kii di Donald Trump nag maanaam bët bi muy xool li nga xam ne moom moo di xeex bi fi mu ne nii moo di bëtub jéppi ginnaaw ba mu sàkkoo nag ci ñoom ñu daal di def lu leer ne nag dina de jéemaat ci ñu daal di daje ñoom ñaar waaye nag mbir bu tëlee moom la muy def moo di ni dina dooleel ki nga xam ne moom moo di réewum Ukraine daal ci doole ya matériel pour mu mën a jàmmarloo ak ki nga xam ne moom moo di Russe ci kaw noonu nag tey jii kon ki nga xam ne moo di Ukraine daal dinay déclaré ni daal dinay faat kon mbooloo mu bare maanaam daal di ki nga xam ne moom moo di Ukraine kon daal dinay déclaré tey jii ni foofee nga xam ni moom moo di géejug Russe ci boppam daal dina fay bombardé benn bateau naka noonu tamit daal dinay bombardé kon yeneen barab yoo xamante ni ñu ngi foofee ci Russe ñu daal di wéy kon foofee ca bande de Gaza rawatina fi nga xam ne moo di ville Gaza ci boppam foofee ci ville Gaza ba nag mbokk yi lu méttee métti daal dina fay amati lu toll ci ñeen fukki nit kon ak juróom daal dina ñuy ñàkk seen bakkan ca barab yooyee lu toll nag kon ci ñaar téeméer ak lu topp daal dinañ cey jëlee ay gaañu ña nga leen daal di yóbbu ca hôpital yi noonee nag na rythme bi daal di wéyee di continuer nag ki nga xam ne moom moo doon reporté sax mbir mi mu di journaliste bi ci boppam dafa daal di jooy xàcc ci li nga xamante ni moo di méttit wi nga xam ni mooy xew foofee nga xam ne moom moo di réewum Palestine naka suba nag wala fan
yi di ñëw kon kii di Palestine fas yéene naa daal di ubbi ay école lam wax nag mooy gonem yi daal dinañu jàng donte ci ay xayma ak ndand fay fa la ñuy jàngee dinañu daal di mobiliser xale yi nga xam ne bëgg nañoo jàng ñu commencé am njàng léegi nag bu fekkee Israël mën na leen a fekk foofee daan leen di faagaagal bay boo mu def loolu waaye loolu mënu leen a tere jàng ndax itam année scolaire bi daal di nay ubbi ba pare naka noonu tamit dañuy daal di wéy kon foofee ci ay xibaar ba léegi kii di Yemen nag daal dinay déclaré ni daal dinay lancé kon ay drone kii di Israël sax moo ko déclaré nii nemmeeku nañu drone boo xamante ne nii daal dinay dugg si foofee nga xam ne moom moo di suufu sa moom moo di territoire bu Israël drone boobee nag nee na ñi ngi koy topp ñi nga xam ne ñoo yore arme de l'air bi ci boppam ñi ngi koy topp ngir jéem koo daaneel waaye mel na ni boobu ba léegi daal sotteegul dañuy daal di des kon ci xibaar yi ba léegi foofee la ñuy daal di wëy jërë ngeen jëf kon nag nañu daal di jawali foofee ca Palestine foofee ca vilu Gaza ci boppam ak la ko wër lu mel ne xayi zaytun nga xam ne côté boobee daanaka soldaar yi armée bu caal li ci ëpp foofee la ñuy jaar pour génn pour dugg na kon fi nga xam ne moo di vilu Gaza foofee nag affrontement yi daal dinay metti bàgg ci lool ginnaaw ba ñu nemmikoo ni nag kii nga xam ne moo di Hamas daal dafay defaraat ay bunker yoo xamante ne nii daanaka yàqoon nañ ko ba pare bunker yooyu sax am na ci yoo xamante ne nii soo dee xool àgg na ci téeméer boo jël daal lu toll ci ñaar fukk ya jàpp fukk ya ak juróom jàpp ñaar fukk ya daal dinañ koy defaraat nañ ko nag ginnaaw ba nga xamante ni nii kon ñi ngi nekk nag kon ci xeex bu méttee métti daal dinañu nemmi ko te nit armée bu caal daal fi mu ne nii am na ay cong sax yoo xamante ni mi ngi koy amal ci ay porte mu di ay buntu yoo xamante ne nii foofee armée bu Israël jaar na fa ñaari yoon ba yàq barab yooyee ba yaakaar ne daal kenn mënatu fee daal di amal li nga xam ne moo di ay cong naka noonu ki nga xamante ne nii moo di Israël daal dinay firndeel sax ci geneen wàll daal ne barab yi nga xamante ni fi la ñuy daje ak ñii di waa Hamas daanaka boo dee xool fukki yoon ñëw nañ ko fa lu ëpp 10 fois daanaka daal dinañ koy occupé jaay fay manœuvrer waaye nag gis nañu ni kii daal mu di Hamas ba léegi ma nga des ca barab yooyee jaaxal na leen nag ndax itam loolu bu fekkee moom moo fas yéene continuer du ñu mën a daal di àgg fi nga xam ne moo di ville wu Gaza ci boppam pour di ko occuper loolu nag tax na ñu ni kon pour occuper ville Gaza lu mu gàtt dañ ci jëf juróom benn weer jàpp at am na sax ñu jàpp ni maanaam dana ëpp loolee ndax maanaam dugg ga ak occupation bi ñaari mbir la yoo xamante ne nii bokkuñu naka noonu ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas nee nañu nag ñoom ñi ngi wéy di amal ay cong ci kaw armée bu caal tax na nag foofee nga xam ne moom la ñuy wax iyaadatu sabra ci boppam daal di nañu fay taal lu toll ci ñaari char de combat yoo xamante ne nii dafa tàkk jërét moom itam daal di nañuy gis li nga xamante ni moom moo di ay hélicoptère kon ñu ñëw ca barab yooyee ngir de évacuer ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. naka noonu tamit kon bu ñu daal di dem foofee ca Israël ki nga xam ne moom moo di Edhot Ahronut mu di benn journal nee na nag benn xafir ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ministre yi bokk ak ñoom idée nga xam ne ñoo bokk jubluwaay ñoom nag li ñu bëgg mooy ñu daal di signé li nga xamante ni moo di safqa juz'iyya bu ko defee xeex bi daal di mën a wëy foofee juróom-ñeent daal di nañuy faatu ci ñi nga xamante ni nag xiif ak malnutrition moom moo leen dal am na ci ñett ñoo xam ne ay xale lañu nag loolu mi ngi am ci ñaar fukki waxtu ak ñeent yi nga xamante ne ni moo romb foofee ca Palestine ci boppam Palestine nag kon suba fan yi daal mu di suba wala ginnaaw suba ci jamono yi daal wax na ni ci lay daal di ubbi nag li nga xamante ne ni moom moo di wàllum école ba ginnaaw ba nga kon jàppee nag tey jii li nga xam ne moo tax nag ñu daal di koy bàyyiwaat moo di ni problème mu xaalis daal la ñu am ay jafe-jafe xaalis daal finance moom la ñu am moo tax ubbi wuñu école yi waaye nag fas nañu yéene ubbi école yi fan yi kon bu ko defee gone yi daal di delluwaat nag ci l'école yi pour jàng loolee nag ginnaaw insécurité ba fa am yëpp nee nañu donte dañ leen di rey itam ci biir classe yi leen di fekk rey leen waaye nag école yi moom dafa war a daal di continuer njàngamee tamit dafa war daal di dool ndax école daal di nay ubbi ci gox yooyee. foofee ci Palestine kon ginnaaw ba ñu jàppee ni daal ñeen fukki nit kon ak juróom daal dinañ fay ñàkk seen bakkan fi mu ne nii ñuy wax ak yéen lu toll ci 200 ak fanweer ak lu topp daal dinañ cey jëlee ay gaañu loolee nag lim ba day gën di yokku foofee ndax itam am nañu gaañu ñoo xam ne dañoo jàpp ni lu leen mën a sauver mu di hôpital yu leen mën a faj pour sauver leen
amatul foofu nga xam ne moo di bande de Gaza ndax taxawaayu Israël ci boppam moo tax ñooñee daal jàpp nañu ni li nga xamante ne ni moo di bilan ba day gën di yokk fu ñu toll ci ñi nga xamante ne ni ñoo nekk foofee ca bande de Gaza. naka noonu tamit ki nga xam ni moom moo di Benyamin Netanyahu daal la mu waxoon lay wéy di wax foofee ci monde arabe bi nee na nag nañu ko xaar ci réew bépp boo xam ne yëkkati na loxoom jëmale ko ci Israël daal na daal di jàpp ni loxo boobee dañ koy daal di dagg ci nu mu gën a gaawee daal dinay joxe nag ay exemple ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër ca mu jot a jëflante ak ñoom ci barab yooyee. naka noonu foofee ci réew moomu Israël daal di nañuy firndeel tey jii ci suba gi dañoo fekk nag benn soldat boobu Israël mu daal di faatu ginnaaw bañ ko fekkee mu faatu nag ñi ngi xool ba xam lan moo ko war a faat la ñu gën a yaakaar nag moo di ni dafa daal di dóor bal boppam maanaam dafa xaru ci noonee la daal di faatoo loolu nag lañ yaakaaragun kon ci yaakaar bu njëkk bi ñu ngay woy nag di def seeni investigation ba xam dëgg-dëgg lan moo xew ci soldat boobee ba mu ñàkk bakkanam. jërë ngeen jëf kuréel gi nga xam ne nag ñoom ñoo di boroom xam-xam yi seen xam-xam màcc ci wàllum génocide ñoom nag daal di nañu maase tey jii saxal ni foofee nga xam ne moom moo di Israël moo di Palestine génocide dëgg moo fa am boo xamante ni mi nga aju ci wàllum jëf ak wàllum wax ak wàllum comportement ba ca jëkk nag moo di ni rey gañu fay rey ci ñoo xamante ni seen yoon nekkul ci mbir mi ca ñu leen di rey mbëbëstal goo xam ni amuñu ci sax ku ñuy sàcc xeej ji ak seen maanaam bàyyi wuñ ci kenn ñëpp la ñuy maase di rey nag mu di reyin wu ñaaw boole caa tamit xiifal ak maral bi ñu leen di def ak itam yàq gi ñu yàq hôpital yi ak lépp loo xamante ni luy jàppale nit ki pour mu war a mën a dund la naka noonu kàddu yu ñaaw yi nga xam ne moom la ñuy yëkkati bay tuddee ñi nga xam ne ñoo di waa Palestine ñu ay bàyyi ma lañu jooyu yëpp nag bañ ko boolee lim leen jox daal moo di ni génocide dëgg moom moo fa daal di am te itam am na fa ñoo xamante ne ni ñi ngi def li ñuy wax irtikaabul jaraim diddul insaniya mu di crime contre l'humanité ci boppam ma ngay am ca barab boobee loole nag daal di nañ koy tadwin fas yéene ko yóbbu nag ci attekaay ngir ñu daal di wéyal nag li nga xam ne moo di yoon li mu wax ca loolee. naka noonu kon boo demee foofu nga xamante ne moom moo di Gaza kon daal di nañuy firndeel léegi nii lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama toll ci ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak nangam kon juróom-ñett fukk kon ak juróom-ñeent daal di nañuy faatu lu toll ci ñeenti téeméer kon ak ñeent fukk ak lu topp kon daal di nañuy jëlee ay gaañu diirub 24 heures yi nga xam ne moom la ñu daal di passé. ñi ci ëpp nag am na ci juróom-ñaar ñoo xamante ni fa ñu jëlee ndimbal la fa la ñu faatoo am na ci ñoo xamante ni ña nga faatoo ci wàllum xiif ak itam malnutrition ci boppam ñooñee nag ay xale bari na ca loolu nag tax na ñi nga xam ne ñoom ñoo yore njaboot gi ci boppam daal di jàq lool ci seenu njaboot. naka noonu bu ñu daal dee dem ci journaliste yi tamit foofee ci bande de Gaza nag mbooloom journaliste daal nañ fay génn ñoom itam di naqarlu coono bi nga xam ne moom la ñuy daj ci joxe li nga xam ne moo jëm ci wàllum information ak itam faatu gi nga xam ne moom la ñuy wéy di faatu ca mbir moomee naka noonu lu toll ci juróom fukki réew daal di nañuy ànd kon ca naqarlu googee ak ñaawlu gu ñuy ñaawlu taxawaayu ñi nga xam ne ñoo di armée bu caal ci kaw réewum ci kaw journaliste yi. mais nag moom lam ci jublu xam nañu ko ndax lam ci jublu du dara lu dul bëgg a dox diggante nit ñi ak ñu xam lii dëgg gi dëgg-dëgg ak itam lay xew foofee ci bande de Gaza ci ay ñaawteef yoo xam ni ma ngay wéy di ko amal foofee ci gox diggante moom ak Palestine sax la ñuy daal di dem ginnaaw ba nga xamante ni nii nag lii nga xam ne moom la ñuy tuddee Ostalul Sumud mu di ñi nga xamante ne ni ñoo di boroom gaal yi nga xam ni dañoo fas yéene nag kon dem daal di jàppale ji seen nattaangoo yi nga xam ne ñoo nekk foofee ci réewum Palestine daal di nañ commencé nag dugg ci biir géej ga lu toll ci juróom fukki gaal daal kon fi mu ne ni war naa départ diggante Italie ak fi nga xam ne moo di Barcelona foofee ca réewum Espagne. naka noonu tamit bu ñu agsee foofee ci Tunisie ak itam ci territoire yi yeneen war naa daal di topp ci ñoom à peu près daal lu mu gàtt lu ëpp téeméeri gaal mu di téeméeri bateau war nañoo daal di teeri foofee nga xam ne moo di bande de Gaza tey ji nag daal di nañuy amal tuuti ab néggandiku ginnaaw bi ñu déparé daal di nañuy teer kon ci benn côte la ko waral nag mooy soppiku jaww ji ci boppam mu di taw bi ak ndox meeg ak ngelaw leeg yooyu moo tax ñu daal di néggandiku waaye nag nee nañu bu dalee dañuy daal di wëy ak itam lépp lu mu leen mën di jox itam ak lu mu tartar daal nee nañu fas yéene nañoo daal di àgg foofee nga xam ne moo di bande de Gaza
juróom fukk yi gaal yooyee nag daal di nañuy sarse kon ay ndimbal wàllum kër docteur ak itam lu jëm ci wàllum lekk ak naan ak xeet yu demee noonu rax ca dolleet yeneen yi nga xamante ni moo di gaal yi ci des war leen a daal di feelu pour ànd ak ñoom yooyu tamit daal di nañuy sarse ba fees dell. loolu lépp nag daanaka buñ ko estimé ci ay nit ndax itam am na ca gaal yoo xam ne lu toll ci ñeenti téeméeri nit ma nga ca biir bato yooyee nag kon fas nañu yéen a daal di teer yi foofee nga xam ne moo di bande de Gaza yóbbaale loolee ñu yor lañ ci jublu nag kon moo di daal di jàppale ñii nga xam ni ñoom la ñuy wax waa Gaza ci boppam ngir coono bu metti boobee nga xam ne moom la ñu nekkee ci barab yooyee. ni moo di Afghanistan nag ak yëngatul ba suuf sa fa am mu di tremblement de terre ba nag jafe-jafe daal di ne fay am bu rëy rëy ndax itam barab yooyu yi nga xam ne fa la doomu aadama yi nekk ngir ñu mën faa accès dafa daal di jafe bàgg ci lool ndax montagne ya ak itam ndox ma fa nekk ak xeetu mel noonu loolee nag ci biir àll ba la nekk ca itam dafa sori bàgg ci lool loolee nag daal di fay yóbbu lu mel ni ay otoog yu mel noonu ànd nag ay jafe-jafe te itam hélico yi ngay yor mu di hélicoptère yi ñeen di jëfandikoo hélicoptère la yoo xamante ni itam daanaka yu yamamaay la rek man bi daanaka àggul ci jël lu bari fukki nit ak ñeent képp la mën a jël te itam am na yu bari yoo xamante ni duñ ko mën loolu nag daal dinay waral kon ñooñee nga xamante ni ñoo fa loru daal di gën di bari nag ñuy faatu ca barab yooyee la ko waral kon mooy jafe-jafe barab ba ak itam metti goo xamante ni nii accès foofee maa daal dina koy metti maanaam daal yombut foofee nga xam ni kon moo di jalal taba abat ci boppam àll boobu xam ngeen ni ci jamonoy kii di Ben Laden daanaka mi noon ngeen àll boobu jalal abat ay montagne kese la moom ak foofee nga xamante ni moo di Tora Bora ñooyam ay barab la yoo xamante ni ay montagne yu kawe kawe moo fa nekk nit ñi nag ci ay xur la ñuy dëkk ndax mbay mi ñuy bay foofee léegi nag pour accès foofee nag ay jafe-jafe yu rëy rëy ngay am ngir mën faa àgg pour sauver doomu aadama yi terewul nag ñu ngay woy di sauver ba léegi juróom-ñetti téeméeri nit daal yu topp daanaka juróom-ñeenti téeméer ñàkk gun nañ fa seen bakkan ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer daal dinañ fay am ay gaañu gaañu waaye nag bilan ba mu ngay gën a yokk boobu ba léegi naka noonu tamit bu ñu daal dee dem ci fi nga xam ni moom nag benn palestinien la boo xamante ni nii dafa gumba bët yi maanaam du gis moom nag nee na foofee nga xam ne moo di bande de Gaza daal du fa jóge kaddu yi mu yëkkati nag moo di nii bu fekkee am ngeen ay robot yoo xam ne mën naa rey nit indi leen ko mu daal di may rey wala boog bu dee mën ngeen a rey nit ngeen ñëw rey ma ma ngay wax daal ay kaddu faale wu ma leen ndax itam du ma jóge fii mooy sama cosaan du ma fi jóge ca déewuma bu dee am ngeen lu ngeen bombardé ay tonnes yi bomb indi leen ko xeet yu mel noonu maanaam lépp itam di wane rek maanaam way gi nga xamante ne nii ñii di waa Palestine daal dinañ koy way daal fas yéene des foofu yi nga xam ne moo di seen réew moomee ba dara lépp lu leen fay fekk rek daal di leen cay fekk waaye daal la ñu wax moo di ni daal fa suñu yéenee génn ca barab yooyee ñuy dund noonu daal lañ ko daal di waxee moom mii nag kon misaal la ca wax joojee naka noonu bu ñu daal di dem foofee ca Israël ak le SACV ki nga xam ne moo di Israël nag ñi nga xam ne ñoom ñu fay wéy di amal li nga xam ne moo di doxum ñaxtu ba daal di nañuy teg nag ay nataal yoo xamante ni dafa daal di représenté kii di Benyamin Netanyahu ak na muy jëflante ak seenu njaboot foofee nga xam ne moo di biir bande de Gaza la mu wax daal moom mu ngi naanu la ñu ca wax nag moo di ni kii di Benyamin Netanyahu seenu ru lay jëfandikoo ngir mën a wéy di des ci gouvernement bu Israël. Donald Trump dafa dee wala dafa feebar ñaar yooyu nag faw benn am na ci ginnaaw bi nga xamante ni nag tey jii daal di nañuy dégg kon ginnaaw bi nga xamante ne ni fan yii daal di nañuy dégg ay rumeur yu bare bari ci moom ñu bari sax daal di woon nañuy déclaré ni Donald Trump dafa faatu loolee nag mel na ni kon am na ay réseau yoo xamante ne wala ay télévision boo xamante ni daal di woon na koy weddi ginnaaw bi mu wonee nag benn image boo xam ni Donald Trump daal di na ciy génn di nuyu ay nit foofee ci wetu résidence am loolee nag mel na ni ñu bari dañoo wax ni kon fake news la woon waaye nag ki nga xam ne moo di Donald Trump daal am na jafe-jafe bu rëy rëy ginnaaw bi ñu nemmi ko ni tey jii nag dafa daal di dakkal benn interview télévision boo xam ne waroon na koo amal mais da ko mujj daal di renvoyé noonee lañ ko daal di waxee nag ginnaaw ba nga xam ne protocole yi daal di nañuy génn nag wax ni loolee nga xam ne moom la waroon a amal mu di interview boobu mënatul a am ginnaaw ba ñu nemmi ko nag ci loxo yi ay cicatrice ak itam mandarga yoo xamante ni dafa mel ni lu
verte ba mel ni lu xaw a ñuul mu di ay mandarga yoo xamante ni naka ñaare bu ñu ko gisee dañuy gis ni kooku nag dafa daal di feebar rawatina ci ñi nga xam ne ñoo di nit ñu xonq ji naka noonu tamit ginnaaw bi nga xamante ni ñaari weer ci ginnaaw jàpp ñaari weer ci ginnaaw kon ki nga xam ne moo di médecin bi ay woon na ko nag lekku fast food lekk ay woon na ko ndax itam nee na woon baaxul ci li nga xam ne moo di wér-gu-yaramam bu ko bàyyiwul mën na koo indil ay jafe-jafe ginnaaw ca loolu sax la ñu daal di jàmbat ni tànk bi daal di néewi ginnaaw bi ñu waxee ne nag maanaam jaltatu damm la boo xamante ni dafa dajaloo foofu lenn ci ay siddit yi daal moo fonctionné wul tax na tànk bi di continuer di néewi ak yooyu yëpp nag mu di ay polémique yoo xam ne mi ngi wéy di jóg ci kii di président bu États-Unis d'Amérique mu di Donald Trump ci boppam daal di nañuy firndeel kon daal di nañuy fësal ci xibaar yi nii ñaar rek moo mën a am soit dafa feebar ba tëdd wala boog dafa daal di faatu ñu di ko nëbb faatu googee nag jortu naa ni lu munta nekk la parce que président bu Amérique munta faatu ba pare ñu di ko nëbbe noonu loolu catastrophe mënu koo passé mën na nekk nag dafa am jafe-jafe malaise wala beneen xeet bu demee noonu ñu daal di koy téye kon ca barab ba nga xam ne fa lañ koy soigné. jërë ngeen jëf kon nag bu ñu daal di wéy ci xibaar yi dañuy jàll foofee nga xam ne moo di réewum Ukraine moom nag daal di nay wax ni ginnaaw tey jii ci suba bi mu déclaré ni dóor na lu toll ci 111 drone foofee nga xam ne moom moo di réewum russe daal di nay lakk itam lu toll ci ñett ci ay hélicoptère ak itam benn bateau boo xam ne daal dina koy ciblé foofee ci géej ga daal di nay déclaré ba tey tamit ni dafa soxla nag li nga xam ne moom moo di ay Nissan Patriot moo di ay système Patriot ci boppam ngir mën a jàmmarloo ak ki nga xam ne moom moo di russe daal di nay sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoo di waa OTAN ñu daal di koy jébbal loole nga xam ne moom moo di ni système Patriot yooyee bu defee mu daal di jëflante ak ki nga xam ne moo di russe ginnaaw ba mu waxee ni nag kii di Vladimir Poutine moom déggul jat gaynde la maanaam woo nañ ko nag ci njëkk nanguta wuy si kon nag il faut ñu jëflanteeg moom ci wàllum doole ngir mu daal di nangu li nga xamante ni moom moo di safaqaat yi ci boppam kookee nag mu di Zelensky mel na ni fi mu ne nii kon naagu na ci kanamu ki nga xam ni moom moo di russe kii di russe nag daal di nay amal sax ay frappe foofee nga xam ni moom moo di Ukraine waaye nag dinañ ci ñëw ak yéen ci anam gu gën a yaatu. naka noonu tamit polémique boo xamante ni kii nga xam ni kon moo di ambassadeur bu France ba nekk foofee ci Maroc tey jii nag dañoo daal di wone dafa daal di publier kon benn photo boo xam ni daf ko daal di publier ci carte Maroc waaye gis nañ ni carte bi daal li nga xam ne moo di Sahara occidental bi lépp wane na ko waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo di kon frontière am diggante moom ak Polisario bi gisuñu ko frontière am diggante moom ak Mauritanie gisuñu ko frontière am diggante moom ak Algérie ak itam wàll gi nga xam ni moo féete foofee ci Mali gisuñu ko loolee nag dafa mel ni jàngat bi ci gaa yi am daal moo di ni moom dafa bokk ci ñi nga xamante dañuy présenté li nga xam ne moo di Grand Maroc boobee nag xam na ni dafa niyee mboolem ñii ma tudd ñëpp dafa wax ni maanaam ñoom ci biir Maroc ci la ñu bokk noonu la ko daal di jibale kon ci ay kaddu ginnaaw bi nga xamante ni ne kon daal dinañu affiché photo bi ci internet bi ñu bare bari daal dinañu koy commentaire jàngat bee tamit li ci ëpp solo ci wàllu googee lañ ko daal di jëmale